aka assalamu alaykum ñen leen ziaré yi nga xamné yeena bokku ci group xalima bu asdé bi ay nak dañ leen di wan clip crap bi nga xamné gaay ñu koy craque ci internet ma ngi def buzz instant bi nan lañ koy craqué ci notre application nga xamné lañ koy craqué lañ leen di wan kidi kara mo nek ni ben application nga mo koy craqué mo nek ni tour yi nak ngeen xol bindu ko jott bindé google da ngeen dem ci chrome bi su ngeen ko ci bindé rek après ngeen def apk mo moy jox bu android bi mu won nan len koy craquer avant tout nak ñaan yalla kep ko xamne yaangi setan video bi ci ñu gëna gaay nga abonné so paré qualify notification bi ci liggéey bi la bokku ngeen diko bëss ci ñu len nexé ñaata million lañu wara craquer dina ci craquer maximum 10 million francs CFA pour ngeen koy xam vérification lañu jital ci application bi so ko def démarre démarre nan application bi kon dañuy délu ci passe ak bu sero bi nga xamne mo def espace para mo def para espace bi pour ñu wal len ko gis ngeen après ñu ñëwaat ci clé carte bi lañu bëss pour mo jaal ba légui ñu ngi len di wan ci ñum gëna gaawé gëna yombé su ko défé nak après ñu sun compte jaal na ba paré lan nan ci dewe gis nga ma ngi lancer application clé carte en cours la koy def nonu mo nek nonu ci dox yi ñi nga xamné yeena savo xalima bi bëpp application bo xamné jaaxal na len rek wala ñu ci wut xaaliss wala ñu man di doon té mo xawle na jaaxalé ci ñu ko envoyer suñu whatsapp dañ leen ko jël ci ñu gëna gaawé taxaw leen ci tam ci ñu gëna yombé féké application bo xamné wërna ñu wax leen application wërlo su féké ndam application bi wër goor ci ko watam do ci debutal na len application bobu ñu dañ leen di def ay naxara gis ngeen après ñu jël ben vidéo pour clé carte bi mëna dox gis nga mo nek nonu hop ay don di dox di ñëwaat ci coin bi gën nga 6973 mo nek ci coin bi gis nga 6973 gis nga après ñu wal len ci ñew def ci application bi ci kaw ñu ok ko gis nga non ba légui ñu ngi ci sun application bi ñu def 6973 def serveur bi pour mu kiko def recherche le nouveau gis nga mo recherche ko après indi ñu ko ñu def option def modification de sélectionner gis nga ñu effacer montant bi fi nekkon def fi maximum 10 millions gis ngeen ingen 10 millions lancer def 10 millions nak mom moy dox ba legi gis ngeen après ñu def ko gis nga après ñu enregistrer une enregistrer mu jall après ñu wal len fi nak lepp lu len fi wan rek day nek lu leer nañ nañ pour ngeen xam ko pour man ko jëf gis ngeen 10 millions mom leer na essay mo wéddi gis boko tuta 10 millions yaay nonu ngeen ni yaakar lool gis ngeen 10 millions yaay nonu ngeen di ko gis mu leer nañ légui mo fiyamutul lo xamne ñu koy ci nak na 10 millions yi wër na wërut gis ngeen après nak ñu